awatan li xëy na dikk na xaddu sib kon lam digee ba luñ caa jot faaw ñu jaar ci lim digle kon yim digle itam bokk na ci mooy bis bu set alxuraan na nga ko jàng lu mu néew na donte ñetti bind alxuraan li gën ci njàng mit du njàng mu bari mi alif laam miim zaalikal kitaab njàng mu bari moom waxuñu ko donte benn bind la jàng ko njàng mu teey loolu moo gën Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa aayatun waaxidatun tudubbirat tafuuqu alfa xatmatin minha xalat wa aayatun waaxidatun tudubbirat tafuuqu alfa xatmatin minha xalat xam nga Sëñ Tuubaa dafa ñëw fekk fii ni ñu daa jàng alxuraan baaxut dañ ko daa njàngam àdduna di ko takkee soxna yu kenn xamul mu ne leen benn aaya rek nga settantal ko ci bis bi moo gën nga wàccee junni kaamil yoo xam ne settantaloo ci dara kon yow jëlal boobu bind mooy su fekkee benn aaya rek nga mën a jàng ko da nga ko jàngee nii njàng mu teey bismillahi rrahmani rrahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad wala nu gën a gaaw noonu nu gën a yeex noonu laa bëgg a wax mooy na nga ko seetantal tam gaaw rek donte loolu rek nga mën a jàng ci bis bul ko xeeb parce que aaya boo jàng fi ne tey boo ne bismillahi bismi rek boo ko waxee xaraf wu ci ne bind nañ la ci fukki tuyaaba bismi ñetti xarafa ci ne am nga yow dégg nga am 30 tuyaaba yoo xam ne bind nañ ko sa ëllëg te ëllëg fi ne ci tuyaaba yooyu la ñuy jàlle dañuy ñëw ñu xool la yow ñaata tuyaaba nga am ne masalan ci misaal am nga fii 100 tuyaaba waaye def nga 200 problème 200 bàkkaar am nga 200 yoo xam ne baaxuñu xam nga loolu mooy doon ëllëg léegi ñu seet yow maanaam nan nga fexe ba ñu jël li baax dugal ko ci li baaxut nga dese 100 yu bon waaye diw tooñe na la nga fay leen foofu xëy na mën ngaa jàll léegi moo tax kon tuyaaba bi dangaa war a gën mu gën a bari alxuraan nag xaraf woo jàng rek am nga 10 yoo xam ne sa yéene lu mu gën a sell ñu gën ko yokk mën naa dem ba juróom benn téeméer ci wenn xaraf kon loolu Sëñ Tuubaa digal nañu ko dañ ko war a jëkke moo jëkk ci tudd yàlla bis bu set kon loo mën rek ci alxuraan na nga ko jàng lu mu gàtt-gàtt xasiida itam lépp tudd yàlla la te day tudd yàlla gi gën a foor di ñam woo xam ne Sëñ Tuubaa dana ko préparé mu neex lool te gaaw te gën a wér te du def kenn lenn amul ay effet yoo xam ne da ko def ci yaram effet secondaire comme ni nga wax mi ngoog moo tax kon xasiida itam loo ci man lu mu gàtt-gàtt bul ko xeeb bul mbir mi nekkul ci bi seet nga jàng lim bu bëri ci ay xasiida lu mu néew te nga jàng ko njàng mu teey moo gën jëlal sa xasida lu mu gàtt-gàtt lam yabdu mithlul Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fi baraaya samadi jàng ko